boole ci yeneen li nga xam ne ni moo di canal électricité d'abord électricité ñu wax bu mu daj ak électrification électricité lumière dafa bokkul ak électrification loolu mooy la nga xam ni moom la ñu xayma woon mu toll ci téeméeri milliards ndox yi daw ci suuf yépp maa yokk ci ni ko danaa fi def aéroport international du aéroport bu ndaw rek aéroport avion bu mën a jóge mën fee dal ma yokk ci yéen ni ko am na jamono boo xam ne yàgg na ma bëggoon ma doon xalaat ci mbirum ndoxu Tuuba ma ne li koy faj moo di ñu indi ndox mi ci dex ga ba fii am na Abou Bousso démb sax dafa ma indil benn kayit yoo xam ne am naa ni sorewu fi ci lu ma bindoon ci 1996 defe naa def ci canal du Bawol laa ko tudde woon kawaani baax parce que teen yi yëpp baax na trop forage yi baax na trop waaye dama yaakaar ne ni population bi di augmenter li koy sotti rek moo di ñu samp ko ca dex ga li nga xam ne nag moo di liggéey bi ministère Habib Sy équipement ñu ngi fi danañu la ci jox ay détails ñoom ñoo def études yi ak lépp dama leen waxoon ni sax diggante 80 milliards ak 100 milliards ba mujj ma fixé leen ni leen def leen ko 100 milliards li ñu ci war a def rek ñu def ñoom ñoo ko yor fi ma doon wax kayit wi Abou Bousso ma ko jox dem ba xam nga militants yi lu ne la ñuy garder mi ngi nii 1998 laa ko bindal kayit 1998 avril 98 boo xoolee ci biir programme la woon mi ngi ci aéroport et héliport de Touba mi ngi nii aéroport et héliport de Touba ci jamono boobu la nga ubbi ko nga gis fii numéro 8 ñu def canal du Bawol booba daane mu ma président bi canal du Bawol kii ak yeneen sax yoo xam ni moom ci yeneen ay affaire la jëm waaye pour ñu xam ni rek ba may xalaat ji booba nekkuma président li may def tey booba nekkuma président ci sama yéene woon la woon rek du leneen canal bi nag nga xam ni moom mooy yaakaar naa li gën a am solo parce que dañuy seet ni population tubaab bi dafa am population ñi nga xam ne ñoo fi dëkk mu yokk normalement dëkk bu ne sa population day yokk waaye Touba ndax màggal yi bu egsi rek ëpp morom mais bu ñu demee ba 2025 ci ni ñu koy calculer population Touba dana ëpp 6 millions ci màggal ñi nga xam ne dañu fi dëkk en permanence nag ñu war a toll ci 3 millions et quelques muy 10 fois population bii fi nekk tey parce que buy liggéey da ngay liggéey pour ëllëg loolu moo tax ma bëgg a defar canal bi ba nga xam ni fii ba jamono booba bu soobee yàlla problème mu ndox dootu fi am ndax canal moom mi boo xëccee dex rek am nga dex waaw loolu daal moom moo ci nekk canal bi nag ni ñu koy defaree mi ngi war a coûter 93 milliards et quelque 94 milliards dafa am nag façon yu bare yu ñu mën a defaree canal man ngaa gas rek tabax ci bii ci suuf bi ci suuf gi
ba mu dëgër bu ndox mi ñëwee daw dem. canal yu bare defe nañ ko nag waaye dafa bare ay inconvénients ndax jur gi mën na cee daanu nit mën na cee daanu ak yeneen yoo xam ne daal du ci bokk waaye canal it mën nga ko def ak tuyau moom dimension boo bëgg mën nga ko am boo demee réew ma demee naka Lyon parce que ñooñu dañu war a ñëw su may xarit lañu pour dimbale ma ci Dakar autobus mën naa dugg ci seen canal autobus mën naa dugg ci biir canal bi dawul canal noo ko bëggee rek ça dépend rek ci taayu dëkk bi alors donc ba ko gaa ñi étudier dossier baa ngi ni ñoom danañu la ko présenter ñu seet ni ñu ko mën a defe yëpp façon yëpp ñi man ak yow yaay tànn ban façon la ñu koy defee man maa leen wax ni canal ouvert dama ko écarté nañu ko def canal fermé boo xam ni tuyau lay doon tuyau yi itam am na ay façon am na tuyau tabax am na tuyau weñ am na tuyau fonte catégorie bu nekk ak dimension boo bëgg man leen ngeen tànn rek bi gën a baax waaye dafa fekk ni lac de Guiers bi ñu koy jëlee dafa gën a suufee Touba boo koy natt ci niveau géej gi am na 50 mètres maanaam lac de Guiers nekk ni Touba nekk ni koo nag pour ndox mi mën a dem nag ba egg il faut nga am machine yu koy pomper bu muy yegg mën nga kaa pomper ba mu yegg fi mu jëm mën nga kaa pomper it ba mu tiim Touba rek nga taxaw fa def benn plateforme ndox mi nekk ci su ko defee ndox mi wàcc waaye kooku dafay fekk nga boo départ nga yéeg ko ba mu xoolee loolu yëpp gaa ñi ba ñu ko étudier seet bu ci nekk avantage bi ñu jox ma ko waaye boo nee canal it man nga ni ndox mi jóge Lac de Guiers yëpp day dem Touba dara du takk ci diggante bi man nga ni it ci diggante bi dama bëgg ñuy jur gi ñu mën a am ci ndox mi kooku dafa nekk beneen liggéey man nga ni it bëgg naa jur gi di mën a naan waaye bëgg naa aussi ñu mën a bay kooku nekk beneen affaire boobu nag option man moom la ndox mi na ñëw waaye na jur gi mën a naan ci diggante bi nañ ci amit loo xam ni danañu mën a roose pour bay pour que tubaab mën a am li ñuy lekk yëpp mu mën a jóge foofu ak lu ci des sax mën nañu ko jaay roose bi nag moom fokk ñu économie ndox mi roose goutte à goutte lay mën a doon toq waaye du mën a jël siwo di roose comme ça loolu lay yàq ndox loolu yëpp daal technique bi dama lay won ni rek étudier nañ ko bu baax may gërëm nag Habib Sy mooy ministre bi nga xam ne moo def ki di ko gërëm di gërëm technicien yi dama ko jàng bu baax li ma bëgg nag defal nañ ma ko ñoom ci kayit yi ay technicien yu xam seen métier dëgg ñoo ko defal kayit yi te itam sax defuñu ko rek yem ci seen dañu jël ay société ci àddina bi yi France ak Amérique yëpp ñu bokk ci liggéey bi parce que borom xel yi dañuy jokkante kon nag kii liggéey bu wéer la canal ouvert boo xam ne dañu ko ubbi it dafa am yeneen inconvénient maanaam ndox mi bu ko jant bi bu tàngee rek ndox mi day évaporer moitié ndox mi sax 30% mën nga ko perte ci ndox mi boo ko ci boon teg ci biti fii bu ko jant bi tàngalee rek mu naaw loolu lañ cee moo tax fermé bi moo gën a baax loolu daal mooy option bi ma leen wax ni maa ngi koy def waxtaanoon naa ci ak président banque islamique de développement waxtaan naa moom ci canal bi ma ne ko kii pour capitale religieuse pour jox ndox ay jullit na nga ci dugal sa loxo mu ne dinaa ci dugal sama loxo su ma jotee étude bi rek danaa ci def xaalis danaa woo it ñi nga xam ne daal yaakaar naa ne mën nañ ci dugal seen loxo lu ci génn ma wax la ko loolu donc danañu am ñoo xam ne danañu ci dimbale
su matee baax na bu matulee man danaa ko mottali waaw lii daal moo di li ma la bëggoon a wax nga ñaanal ma bu baax ci liggéey bi rek ma mën a ko sottal ni ma ko bëggee am na it loo xam ni bëgg naa ko ci def parce que démb dama doon waxtaan mas naa ko wax sëriñ bi sax ci loo xam ni dama bëggoon taalibe yi ñu dugal ci seen loxo ci canal bi ci kaw liggéey pour ñu gis ni liggéeyu mbooloo la bu doon canal bu ñuy gas ni sax ñoom danañoo ko mën a def mais comme tuyau la xëy na sax seen contribution du mën a dem waaye fi ñuy tuyau yi fu ñu koy dugal foog mu am pax loolu nag dama bëgg nga may mi ci ndigal taalibe yi ñëw ku mën a indi peel nga indi peel ku mën a indi machine nga indi machine bés bu ñu ko gas ñu def ko pour nit ñi gis ko la machine yi moo gën a gaaw de mën nañu ko def ci machine ci diir bu gàtt waaye dama bëgg ñoom it ñu taxaw ci ba ñëpp xam ni lii taalibe murid yi ñoo ko def pour ndox ñu mën a ñëw ci Touba mu nekk loo xam ne li ñëpp ciy bokk wasalaam